alhamdulillah mbokk jullit yi ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonante bi alayhi salaatu wa salaam di leen baalu aq te di leen baal yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala boole jéggal ñu ñëpp. ñu xam ne nañu bàyyi xel ci dunduk àdduna gii nga xam ne dund gu ñàkk solo la. nañu ñot ci bëgg àdduna ci sunuy xol te yóbbuloo ak ragal yàlla te ñu xam ne ci tukki bu sori lañu nekk. bu ñu xeemee mukk ci dunduk àdduna gi ndax des ci àdduna lu jomb la. yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na bépp jullit boo xam ne lelle nga sa mbokkum jullit bu xiif su ëllëgee suñ boroom dana la lelle ca ñami aljana ya. mu ne képp koo xam ne jox nga jullit bu mar nga jox ko mu naan su ëllëgee yowmal xiyaam suñ boroom dana la màndal ca dexi aljana ya. waaye képp koo xam ne itam nag fekk nga ab jullit bu rafle nga waddu ko bu ëllëgee suñ boroom dana la waddu ca mbalaañi aljana yàlla nañu ko suñ boroom tabaraka wa taala defal. mbokk yi ñoo ngi ndokkeel julli ñépp ci bis bu màgg bii nga xam ne ci lañ bàyyi koo muy bisub sant yàlla te sayxina alxadim radiyallahu taala santaane woon ko. gannaaw bi mu ci yëgee na suñ boroom defal na ko ay xéewal yoo xam ne santu boppam lottu na ci mu woote ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la nanga ko ci santale yàlla. kon sant googi nag ci lañu bàyyi ko lépp lu ñu ca def yal nañ ca dajee ngërëmul borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rekk moo yeyoo ak cant. waaye ñu daje ca it nag ngërëmul ki ko santaane woon muy sayxinal xadim radiyallahu taala anhu te suñ borom yokku ngërëmam yokku ay xéewalam yokku leeram te tafin ci barkeem. ñu xam ne moom li mu war a def lépp def na ko. li ko fi andi woon it ca la nekk ba ni mu wuyjee suñ borom. bari na lu ñuy waxtaane ci moom ci ay kéemtaan waaye kéemtaan yàlla benn boroom xam-xam waxoon rek daf ne li gën a yéeme ci mbiram mooy la mu waxoon nasraan yi na leen li ñu fi bokk andi maag yéen suñ borom boole ñu ko digal ngeen lànk bañ koo def man loole ca lay xëy ci kon loolu doy na sëkk karaama. kon nag ñu xam ne nitu yàlla lay karaama ci ñoom mooy fab seen tànk teg ko ci taqwallah ba ba ñuy wuy ji seen borom rek ca loolu ca la nekkoon. waaye xat-xat yooyu mu nekkoon ak lam doon jànkoonte lépp téewut mu daal bind ay bind yoo xam ne bëgg a jariñ sociétéem ak xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo taxoon mu di ko bind. ak xat-xat ya mu nekkoon ak doonte circonstance ya la nekkoon yoo xam ne bindoon ca yombul waaye téewut mu doon bàyyi xel ngir xam ne loolu fokk mu bàyyi ko fi ngir nit ñi mën a jëriñu ci mbiram. ñu bëgg cee andi rek ay mbind tey yoo xam ne daf ko daan dénkaane mboolem jullit ñi waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo koy tuddoo. mu wax ne bis na ki tey maa ngi leen di andil ab dénk boo xam ne dajale na mboolem ndigali suñ borom bi tabaraka wa taala ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne maa ngi leen di dénk yéen ñépp na ngeen di topp suñ borom tabaraka wa taala. maa ngi leen di dénk yéen mboolam ñi aju ci man ak samay bokk gannaaw ba ngeen sàkkoo xam-xam ba am ko na ngeen wut ay teggin ndax nit ki lu mu mën a am te amul teggin itam nag loola mën naa dox diggante ak moom ak boroomam. kon teggin lu am solo la. mu ne képp koo xam ne am nga xam-xam ami teggin fu ëllëgee loolu daf lay dàqal mbugalum borom bi tabaraka wa taala. mu ne yéen samay mbokk ci yàlla maa ngi leen di xamal ne bu leen bokkaale mukk suñu borom tabaraka wa taala ndax nee na bokkaale yàlla kat la muy jural nit ki mooy daf koy gindi jëme ko ci yoonu safara wal iyaasu billah. te bokkaale yàlla nag lu baree bari la ci
li ñuy dégg léegi ci ay wax ak i jëf. kon nag képp ku koy tuddoo war ngaa bàyyi xel lool bu baax a baax. moom bind na wax ne képp kuy bokkaale yàlla su ëllëgee safara rek moo lay dindi. nit nag bokkaale yàlla dañuy jàpp ne ba ca gën a fiiw mooy fab dara jàppe ko yàlla di ko jaamu, waaye am na yeneen mbir yoo xam ne ci kàddu lay bàyyi koo yoo xam ne nit mën na koo wax yàq lislaamam bépp, nga xam ne bu tuubul duggaat ci lislaamam yàqu na. te kàddu yooyu bari na lu ko nit ñi wax te xamuñu sax lu mu doon. kon nit ki na yar waxam, bàyyi xel la mu cay wax ba bala koo jural ëllëg bëggalum suñ borom tabaraka wa taala. kon nag sëriñ bi moytandiwuloo nañu lool di bokkaale borom bi, ndax yàlla nguuram nga def caa wét ci lépp. lenn lu nekk mën na koo tolare ba mu des di ko wutal lenn ak borom. loolu moom mënu koo jéggale, mënu koo tolare. kon loolu nañ ciy bàyyi xel. te it nag sëriñ bi nee na dañuy moytandiku jëw ak ngistal, ndax dañoo wax ne bàkkaar yépp, benn borom xam-xam nee na bàkkaar yépp ba ca gën a ndaw mooy nit ku ànd ak way juróom, waaye nee na ba ca gën a rëy mooy jëw. kon nag nan xam ne jëw lu mat a bàyyi xel la te lu bari la lu nit ñi way xal. waaye dañuy moytandiku itam ngistal. mu ne dañuy moytandiku it bépp ñaawteef ak bépp loo xam ne dana jur musiba ak fitna. rambaaj nañ koy bàyyi xel di ko moytandiku, sëriñ bi dénk nañu ko. ak wax lu dul dëgg, ak rëy, ak di ngistal, ak bari looy werante. nee na na ngeen sax ci jikko yu rafet yi leen yàlla tànnal, waaye na ngeen moytandiku ak naafiq. nee na na ngeen nekk di respecté waxtuy julli, ndax julli dafa ami waxtu. nit ki warta toog ba heure bu mu ko neexee rek mu joxe, waaye dafa bokk ci liy tax a taseeg ngërëmul suñ borom ëllëg mooy fu waxtu wa joxe rek nga dem joxe ko. waaw inna salaata kaana ala al muminina kitaaban mawquuta. suñ borom nee na waylun lil musallin, nee na dana mbugal ëllëg ñey julli. loola ba mu ko waxee ñépp dar fi ngimiñ mun a mooy ñay sàggane seen waxtu julli. kon ñooñu la mbugal di ñeel su ëllëg. kon te yéexe julli bàkkaar bu mag a mag la. kon nit ki war na fu waxtu wi jote rek mu joxe ko. mu ne nañu sax ci woor, képp ku ko man weer woo dugg nga woor te ñetti fan muy ayaamul biir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na ko, waaye sunna su xaw a tumurànke léegi mooy woor fukki fan ak ñett ci weer wu ne, ak fukkeel baag ñett ak fukkeel baag juróom. sëriñ bi dénk nañu ko ñu ko, nee na nañ koy bàyyi xel ci bépp weer nañu ca sax. mu ne nañu gaaw tooñaanga yi nga xam ne ñu ngi koy tooñ suñ mbokki jullit, nañu gaaw léegi delloo leen ko fii bala ëllëg fañ ñuy xisaabe. ndax nee na bari na nit koo xam ne dafa yóbbu ay ayib wala lu baax ëllëg yawmal xiyaam, loolu ñuy wax iflaas dal ko. te iflaas ni ko borom xam-xam yi firee mooy koo xam ne def na lu baax, woor na, julli na, natt na asaka, mboolam yu baaxam def na ko yóbbu, waaye bi mu taxawee ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala mu ne ko bis sàngam xas nga diw, bis sàngam tuur nga jëreeti diw, bis sàngam jëw nga diw, bis sàngam jël nga alali diw. loola nag na nga koy lijjantee te man fii kenn du fi tooñ ci man, mooy dañuy fab sa lu baax li mu fi andi jox ko ñooñee nga xam ne ñoo amee ci yow ay àq. su ko defee ñuy jël sa lu baax la di ko jox ñooñee nga tooñoon ba mujj yow dootoo defe dara. bu ko defee ñu fab lu bone ñooñe nag sëf la ko. loolu mooy iflaas. sëriñ bi nee na nañuy bàyyi xel loolu ëllëg, ngir képp kun tooñ ñu fexe ba ay tooñaange ya ñu delloo ko fii balaa foofu, ndax lu ko mooy rek bu ëllëgee loolu moo la cay fekk. mu ne na ngeen jëfandikoo wala ngeen xam yéen mboolam bokk yi na ñu ngi dund ci jamono boo xam ne aaxiru samaan la. mu ne feeñ na tey malaaka yi ay màndarga yoo xam ne képp ku ko gis dana la wóor ne ñu ngi ci jeexitalu jamono, ndax la lii xew kenn xamu ko. liy xew li ngay xëy di dégg ak di ko gis
muy xew tey boo ko waxoon ñooñ démb ñu ne la loolu mënta ne kon nag loola la muy wane rek mooy ñi ngi ci màndargay aaxiru samaan mun a jamono la boo xam ne suñ ca àggee mooy jamono bu gën a bon ca jamono ya ngir bari ak mooy ci mboolam réew yi bés bu set rek da nga dégg loo xam ne danga naan lii nu ko nit mën a defe ci mooy yàlla loolu ko xam-xam ko koy dégg yi yaa ngi koy dégg koy gis yaa ngi koy gis kon nag jamono la joo xam ne mooy jamono bi gën a bon ci jamono yi ngir bari mooy yàlla ci réew yi waaye bari feebar yoo xam ne ak ràgg yoo xam ne sun mag yi démb ku leen ko waxoon tey ñu ne la loolu mënta ne tey liy xew ci feebar yu xamul ak ay musiba ak i balaa kenn mënula koo wax te dara waralu ko dara juru ko itam lu dul mooy yàlla bu bari bi ak caaxaan yu bari bi mu ne kon nag jamono la joo xam ne jamono juy bari ay feebar la jamono juy bari ay ràgg la waaye jamono bari faatu la xam ngeen na liy faatu fi mu ne ci suñ jamono bii ak la daan faatu démb wuute na lool soree na lool itam kon nag nañu xam ne ñi ngi ci aaxiru samaan nañu xam ne itam nag jamono la joo xam ne jamono yu bari ak réer la nit ñi itti wóotul xam-xam waaye li ñuy wax matal kóllëre itam nit ñu ñéew ñoo ko am tey koo diggaaleel rek ay wor la la mu ne jamono la joo xam ne su ngeen ci àggee kersa dana ca ñëw lool ci jigéen ñi lépp lu jigéen daan rus a def wala muy am mbañum rus jigéen dana taxaw ci pénc ma def ko te du ko yëgal yaramam loolu ku ne gis na ko tey mu ne jamono yi néew kersa la ci ñi nga xam ne ñooy xale yi amul benn xale boo xam ne da nga jox mag cër wala nga rus ko wala nga di ko warma kon nag loola la muy tekki mooy ñi ngi ci jamono joo xam ne jamonoy aaxiru samaan la te lii kat ba ko sëriñ bi bind jamono bi ak féegut fii waaye booba mi ngi joxañ jamono bii ñu dund ñoom waaye ku ne xam ne na ñoom seen jamono lii amutoon waaye booba mi ngi ñuy tegtal ne jamono ngi ñëw ci kanam yi muy wax yépp dana am te àgg nañ ci boolem lii muy wax nit ñi ñu ngi koy gis mu ne jamono la joo xam ne suñ ci àggee ñu baax ñi ñu néew la ñuy doon waaye jamono joo xam ne la ak naafiq aku kàccoor dana fees dell kaw suuf daanaka téeméeri ñu yéeféer ñuy dem kenn cay doon nit ku dëggu waaye juróom-ñeent fukk ya ak ya ca topp yépp ay naafiq la ñuy doon ak i warkat mu ne jamono la joo xam ne su ngeen ca àggee jamonoy màggal borom alal la xam ngeen na tey li am alal te sàggan ñàkk solo lool ci gis-gis ak melokaan waaye téewul fu ñu joxañ rek nit ñi jëm topp leen lu nu wax ñu di ko def ci ay nit ñu ñàkk solo kon nag la muy tekkale mooy loolu lépp màndargay aaxiru samaan rek la jamono joo xam ne foo gis borom alal rek màggal ko waaye jamono la joo xam ne itam nag boroom xam-xam yi nan teel a xam seen bopp te fatul nga xam ne kenn dootu leen jox cër kenn warmaalatut boroom xam-xam kenn bàyyeetut boroom xam-xam cër mbooloo mu boroom xam-xam ne ca gannaaw a gannaaw lay ñu foog boroom alal jiital ko loolu lépp sëriñ bi waxoon nañu ko kon nag nan xam ne ñu ngi ci boobu jamono yi màggal boroom alal ak xeet boroom xam-xam waaye jamono la joo xam ne itam suñu ca àggee ñu réer la ñuy jiital gannaawal ñi am xam-xam tey ku ne xam na ne boroom xam-xam yi kenn diglootu leen kenn laajatu leen waaye boroom daraja ak boroomu tur lañ jàpp na lu mu wax moom lañ war a def te nit dana am daraja amu tur te xam-xam du fa ne xam-xam leneen la waaye tey nit ñi dañoo jaawale yëf yi ba boroom daraja ak boroomu tur lañ jàpp ne mooy boroom xam-xam ànd ak loolu boroom xam-xam yi mbub mu wayaf la ñuy yor nekk ca baali yëba kenn du am solo ci ñoom di toppatoo seen tool rek ak seen daara waaye ñooñu tey dañ leen di gannaawal mu ne nag jamono la joo xam ne fuñ ca àggee ku yabu na nga fab sa gémmiñ tëj ko bañatee bari ay wax waaye na nga sax sa biir kër kon jamonoy samanu li sukkooti wa samanu lu soomi lil buyooti moom daal tëjal sa gémmiñ te sax sa biir kër nee na jamono la joo xam ne ña cay beru ak ñay ndaw nit ña ñooñe ñooy am jàmm bu ëllëgee
kon nag ki nga xam ne ñoo nekk ca àll ba dañoo wax ne jamono la joo xam ne suñ ci àggee sàmm ba nekk ca àll ba yorul juróom di leen sàmm di yendu ca doj yi ak a fanaan kooka mooy mucc kooka mooy am jàmm waaye ku la gën a jaxasoo société bi rek gën laa bari lor gën laa bari ay musiba kon nag nañu xam ne sëriñ bi ay bindam wax nañu li mat a wax lépp daana wax ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa itam bàyyi fi ku ne xam na ne dénkaaneem boobu mu woote woon njaaréem ci mujjug dundam nga xam ne keroog daa wax sëñ Malick Ndiaye na ko wool fere yi képp ku may tuddoo na fanaan si fii soxla naa leen wax nañ ne keroog mbooloo mi dañoo fanaanee ñëw ba bët set sëriñ bi bàyyi ba yoor yoor bu tàng mu ne tëll génn ñëw àgg suuf bi mu àggee suuf sëñ Malick Ndiaye mi ko daan jot ci li ñëw taxaw ci kanam mu ne ko Malick dellul ca mbooloo ma toog tey soxlawuma ko ma waxal may waxal saa bopp sama kàddu joti na fu ne daa di wax ne suñ boroom dafa wax Jibril na ko demal ci Ahmadu na ko ne péncëg ñi ko topp fii balaa péncum ëllëg maa ñëw na teel a péncëg ñoom fii balaa péncum ëllëg maa ñëw loolu moo tax ma woole daal ne mboolam ñi ma topp ñeenti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañ may tuddoo di jaamu yàlla te lépp loo xam ne xam nañ ne sama bëgg-bëgg la te sëriñ bi du bëgg lu dul lu neex yàlla ñu ngi ci xëy di ca gont mu ne ñooña day ñooy ñi nga xam ne ñooy al muridu saadix ya ñooñu duñ gis mbugal fii ci adduna duñ ko gis ëllëg yawmal qiyaama yàlla ñu yàlla boole nag ci xaaj boobu waaye mu wax na beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne ñu ngi koy tuddoo waaye ña ngay liggéeyal sëriñ bi lu sëriñ bi wax lu gaaw góorgóorlu ca waaye jaamu yàlla moom dañ koo wayafal lool loo wax mu ne suñ àjjinay ëllëg wéer nañ ko sëñ bi nag nee na ñooña maa ñaan sama borom na ko na nga leen xisaab fii ci àdduna moo tax képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal seex bi te jaamuwoo yàlla na la wóor ne xisaab ju mag mi ngi lay xaar ëllëg te ku ne xam na ne xisaab bi suñ borom nag mën naa dikke ci nit ki lu ne te loolu sëriñ bi ne maa ko ñaan saa borom ndax suñ borom dafa wax ne àjjanaam ji ku ko jaamuwut doo ca dugg te defal na ma may boo xam ne kenn du ma liggéeyal ëllëg di dem safar moo tax ma ne ko kon koo képp ku may liggéeyal te jaamuwu la nan ko teg xisaab bu ëllëgee mu wax ne beneen xaaju ñetteel ba mooy ñi nga xam ne dañ may tuddoo waaye ña ngay jaamu yàlla lun man waaye sama mbir moom luñ ca woota ñu doxe ca sago wala sax ñu fas seeni loxo mu ne ñooñu ñu ngi ci fen wu nëbb ndax kiy jaamu yàlla te ne sëriñ bi laa gëm kenn mënta xam mbiram ndax ci fen wu nëbb la ne waaye ñeenteel bi nag mooy borom fen wu leer yi mooy ki nga xam ne di tuddoo Sëriñ Tuubaa te nee na jaamuwut yàlla te lu nu woote ci sëriñ bi it du ca def nee na kooka moom mi ngi ci fen wu leer nañ ba mu noppee nag mu wax ne ñaari xaaj yu njëkk yii maan ñoom ba aljana muy ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal di jaamu yàlla ak ki ma doon liggéeyal te jaamuwut yàlla mu ne ki ci des suñ mbir mu am leer na fii mooy ki nga xamante ne nii mooy ki ci des maan moom ëllëg la suñ mbir di leer mooy kiy jaamu yàlla te liggéeyalu sëriñ bi bu ëllëgee ci seen kanamu borom mbir ma dana leer a foofu waaye mu ne ku ñeenteel ki nag mooy ki nga xam ne maan moom tàqalikoo nañ fii moom ndax moom fen wu leer nañ ñi ci la ne wu mel nag jant ndax moom jaamuwut yàlla liggéeyalut Sëñ Tuubaa kooku moom mi ngi ci fen wu leer nañ moom la Sëñ Musaa Ka doon wax ne sëriñ bi ne am na ñooñ danaa leen yóbbu am na ñooñ danaa leen sëlbu waaw am na ñooñ danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rab yàlla nañ bokk ca ñooña kon nag loolu mooy dénkaane yi nga xam ne lenn la ci dénkaane yi sëriñ bi di ay mbindam yoo xam ne war nañ koy nafar waxtu wun agsee ci jamono mel nii ñu di ko fàttaliku ci li nga xam ne moom la ñu bëggaloon ñuy fàttaliku xam ne ku bàyyi woon xel société bi la ku bàyyi woon xel njaboot la waaye nit la koo xam ne amul kenn koo xam ne ëllëg da nga mën a taxaw ak moom yay ko ndax mboolem ay responsabilité moom def na ko bi mu fi daataa bàyyi ko kon nag nan xam ne ñoom mëneesu leen a gàkkal mëneesu leen a tilimal ku lu waaye di wax ko ngir sa bopp ak sa intérêt bopp jegéen ne léegi ñoom liggéeyal nañ seen borom ba ña nga ci seen borom di leen fay su ëllëgee ku nekkutoon ca la nekk itam doo gisee ñoom wala boo gisee ñoom itam ci seen wadu neex allahumma la tatah lana sanban illa xafar wala hamman illa faraj wala daynan illa xalayt wala maridan illa safayt
ولا مبتلى إلا حافيته ولا دالا إلا هديته ولا خائبا إلا رددته ولا مظلوما إلا نصرته ولا أسيرا إلا فككته ولا ميتا إلا رحمته ولا هاية لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا خديتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.